yaa fàtte ñuy faral di fàtte surtout fii réew mi toll. da ngay gis kuy dox ni di jéggi tey sax di waxtu du gis sa oto bi ñëw ndax problème yi bari. da ngay dugg ci taxi. jël sa bagage def ko ci maam ba bàyyi ko fa. wàcc yow xoola wàcc nii dox dem. fàtte nga ndax wallaay réew mi jàmbat yee bari. jàmbat yee bari. Sister Ndiolé nuyu naa la. animatrice bu mag bi. yooyu boo ko dee wax nit ñi duñ ko gëm. duñ ko gëm. boo dee wax ne nit mën naa fàtte mel ni mbir. ay gis moo xam nga mën ngaa nekk nii di toog nii maanaam nga ibbi sa oto nii yow wàcce say tànk nii di waxtaan jékki-jékki rek tëj sa oto rek départ bàyyi fa say daal. nii moom laa doon waajal parce que daf maa nekk benn dàll bi laa simmi teg ko ci suuf. jékki-jékki nii dugal rek tëj avancé ba si kanam waaw man. bàyyi fa daal yi. benn dàll bi nan lay demee. daal yi tóol bi. noonu lay déet kay xanaa. noonu lay demee jure. yal na yàlla di ñu bàyyi ak suñuy xel rek. man loolu nag dem ci lu ko indi moom mooy. manque de sommeil da koy indi. fàtte gu bëri. fàtte gu bëri. ñàkk nelaw gi da koy indi. ñàkk nelaw gu mat. ñàkk nelaw mais itam doo mën a nelaw ndax problème yi bari. nga naan ay somnifère. ah am na ñoo xam ne. nga naan ay somnifère. waaw léwal. tubaab. mën nga naan léwal. mais parfois xoolal. yow problème yi dina bari ba nga xam ne naan léwal sa doo ko mën. déedéet bëri sax ci ngay gën a mën a. ci ngay gën a mën am na ñoo xam ne ay étude daf ko def nee na stress. stress. sax day wàññi góor. waaw stress. loolu wax nañ ko. si loolu ay gars yi dañ def ay étude xam ne stress bu bari sax parfois di nga tiim sa soxna doo ci mën daal. gars yi daal léeg-léeg stress ak coono yooyu mooy wala ay insomnie nii boo tegee baraat bi boo naan loolu di. après da ngay nelaw da ngay fii da ngay nelaw. da ngay soulagé. alors moom booy teg kaas bi. c'est que foofu naa. da ngay commencé ëbbali. non dëgg la. booy teg kaas bi commencé ëbbali. di ngaan teewul nekk di somnifère. non dëkk bi dafa metti xam nga fu mu nekk am na ñoo xam ne. somnifère la kam leen fi waxoon dañu sàcc xaram dimbali leen ma ngeen jàppale ko ci tamit. yéen ñi waa D-Media. sàcc xaram. wóor na yàlla daba ñoo dendee kër man daal dimanche laa toog gis xar bi ñu tax. sama xel bi. nee na dem na dugg na ci gab bi def opération. lu mu ko bindal. non dafa def opération. ba xam nga kii bi day génn. carte bi day njëkk génn carte bi njëkk génn. mu jël carte bi. wan ginnaaw xaalis. dem bàyyi ko xaalis. non dafa retiré carte bi rek. wan ko ginnaaw fàtte na jël. bàyyi fa xaalis bi. carte bi battre wàcc ko foofu. bàyyi ko fa day am. yow saa yow mënoo xam sax. yaa nañu yàlla musal ci ay problème. niveau la. non je te jure. da ngay toll ci niveau boo xam ni. non yow man mi des fois ma jël CA 5000 si xees xoolal ko ni ba ma xooy bàyyi ko dem sama. je te jure non parfois problème da lay jàpp ba nga. xam ne da ngay ni ci yeneen i on du ay problème mais lijjanti yi la mën ngaa bañ a am benn problème. non je veux dire su ma waxee problème ay équations yoo war a résoudre yu bari yu nekk sa bopp. maanaam da ngay toog fi bëgg di lijjanti lii ak lii am yoo bëri am bëri yoo xam ne yaa ko mën a lijjanti sa bopp. donc da nga naan teg sa CA 5000 di ko sayal le temps muy seey yow nekk nga ci yeneen yi if. bàyyi ko fa. wallaahi. ça veut dire que. cooy problème wax nañ dëgg de. xel yi léegi mathématique la quoi. cooy problème bàjjo bi. fu te si toll. laata ñuy dem parce que tey il faut ñu waxtaane mbirum bébé Aïda parce que demande nationale la am na ñoo xam ne moom lu information am tant que waa tës waxtaanee ñu ko duñu am lu leen c'est vrai am na ci yu nga xam ne nii fii rek lañ ko mën a génnee comme info yi parce que feeñ na am na ci lu nga xam ne nii waxtaanee guñ ko te faw ñu waxtaanee ko tey jii famille bi ci boppam la ñu